site internet yi fi doy ko daje ñu bëggalante waat bu baax kon li ngeen ko faral di waxee ci wàllum làmb pendant ak avant ak après tey nag ñu ngi fii 50 boo ñu gisee biir 50 xam ne Mbewaan production moo ñu woo ci journée bu am solo combat bi dox ci diggante Yankaw Senior ak ki nga xamante ne ni mooy Xeeru Ngor waaye spécial bi dox ci diggante Sa Thiès bu 50 nee naa la bu jógee 50 gépp jóg bu jógee waxuma la 50 mais tundu bayax bi li dalee fi nga xam ne Thiès ba Dakar ñoom ñoo ko moom dañ koy topp tey nag dañoo jëli fi sa baay góor mu wax jox ko dañoo ñëw pour mu wax delloo ko ñu bëggalante bu baax a baax ak Mbewaan production cey le 27 avril arène nationale dina mel ni rangu ndox ñàkk gaay bëgg nañ ko lukkum na mbër maa ngi lay ziar. waaw maa lay delloo ziar maa lay fay di leen nuyu bu baax a baax a baax xam nga di nuyu tam aussi sama gars yi nekk fii yëpp waaw sama gars yi chauffeur yi maa ngi nuyu gars yëpp di nuyu sama grand borom place bi Doudou maa ngi koy bëggee ay cek gaa yëpp di nuyu waa 50 yëpp waaw di nuyu waa zone bi yëpp waa tundu jandeer bi tundu séeréer bi maa ngi nuyu ñëpp waaw di leen nuyuwaat bu baax a baax. acca mu ngi noonu démb nga def sa open press ñun dañu xaw a tardé sa adversaire nag nee na da nga koo xamul moom mooy ki la may sens ndax 10 combats la def nga yàgg ci saako yi kenn nangu laa jël mu may la sens. waaw mais loolu d'accordal naa ko moom jàmbaar la quoi moom ñu ne am jël ay risque pour jël ma léegi laa xam ne jàmbaar la parce que yàgg nañ ma wutal adversaire depuis moo jógee sama combat Karbala ba léegi mais booy boo seeti bu d'accord sax ba si biir day xoolaat gëstuwaat laajte xam nga ne nañ ko xoolal keneen te man nekk naa mbër boo xam ni boo may laajte doo ma jël soo may jël moom takkal sa fii rek jël ma ko waa ci bëre. lan moo tax ku lay laajte du la jël. non dafa am lu ma def rek dafa am lu ma def si mbapat am loo xam tamit aussi def naa ko ci arène gars yi teg seen bët moo tax boo may gëstu boo may laaj ku ma xam rek doo sawar si jël ma quoi. doo sawar ci jël ma combat bi nga jël ko ndax combat bi nga koy jël xam nga booy bi nga am. non combat bi moom même bu dul booy bi sax man gis nga booy mbër yi ñuy def man nekkuma si ay simb nii di nappaate man yooyu mënumaa yëngal parce que man mënuma gis mbër bu ma jaaxal. ndax loolu. non dama mbapat dama takk sama saak dugg si àll bi mbapat jël ay nag jël ay trophée kon ñoom yi ñuy def nii di signature di tëb di dal billaay walaay ay ree sax la may def. ay ree la may def mënuñu def loo xamante ni jaaxal na moom ku ma si jël boo yeboo nga ñëw yaru rek toog ba jour làmb ji nga ñëw dugg si géew bi mais mënoo def loo xamante ne nii mën na fees sama bët quoi wax dëgg yàlla. mais seetaan nga combat booy bi. non man ay combat am du ma ko seetaan xanaa fois ma nekk si TikTok bi di kilise ba gis moom non du ma ko seetaan non xam nga lan moo tax man ma ne la du ma ko seetaan man même bu dul booy bi man mbër mënoo daan sa moroomu mbër jël boo xam ne gis naa ko mu jaaxal ma parce que bëre boo daanee sa moroom mbër man bëre boobu mooy fii ma téye te nit ki nag boo koy seetaan wala nga koy gëstu bu yàggee da nga koy ragal Fils de Gora bi combat bi taxee ba léegi nekkuma di ko topp wala ma koy laajte mosuma sax man yëmbal foofu noonu fa laa yaroo mais mosuma jël sama téléphone woo ko dëkk yëmbal naan ko Fils de Gora lii ak Fils de Gora lee parce que sa moroomu góor moom boo koy gëstu rek bu yàggee sax da nga koy bàyyi xel quoi moo tax bëgguma ko gëstu si dara. Ami Collé nee na bëggul gëstu ki nga xam ne mooy Fils de Baye Gora xale bi nga xam ne def na 10 combats saa yu duggee ci arène nationale bi nga xam ne xale bi Géejawaay la bàyyee ko arène nationale bàyyi ko xel combat bi mu mujjee jóge gis nga ni mu méttee nga ne doo ko bàyyi xel lu tax doo ko bàyyi xel. bilaay du ma ko bàyyi xel aw ma sax jot boobu parce que man jàmbaar laa quoi du ma bàyyi sa moom benn moroomu góor xel même ku dul Fils de Gora sax du ma la jël bay toog di la bàyyi xel loolu moom su ma demee ba ngay def rek ma bàyyi làmb quoi dem xool leneen. xam naa ko ci làmb ay am loolu yëpp garaawul yooyu yëpp garaawul Fils de Gora nee na moo ma mën nee na moo ma ëpp doole bu dimanche na ànd ak ay mbokkam lu mu mën si man rek na ko def loolu lépp garaawul. Fils de Gora non Fils de Gora mënu ma gën a féete xale Fils de Gora moo mag fuuf parce que Fils de Gora bëri na ak ba Sa Thiès bi nekk suñu écrit man année boobu laay soog a dem école Double Less ci laa gën a nekk xale bi muy bëreeg bas beneen Sa Thiès bi nekkoon école Double Less dem doon bëre fan yee arène nationale bi ñuy bëre ñoom ñaar boobu man sama licence sax génnagul. Fils de Gora moo mag fuuf côté boobu moom na téye fee mais loolu yëpp garaawul làmb moom amul mag ak xale parce que da ngay gis xale bu jël mag sax boo entraîné wul mag bi day ñëw daan la mais moo tax man wéeruma ko ay cadre moo mag ak yooyu noonu yëpp
man si entraînement laa ko wéer ak li nekk si man bu jour baa ma ñëw wane ko di ñaan yàlla ànd ak man loolu kese la. maanaam tey su ma la déggee yow làmb ji dangaa ñëw pour bëri si jéemoo gëstu mbër bi ban booy la jéemoo xool làmb ji fan la mën a yóbbu wala xam nga làmb ji daan fi sa baay góor fi mu la yóbbu. billaay walaay man jiwuma gëstu Fils de Gora fort bu mu yor moom ban lan mooy foram si làmb sax jiwuma ko xam. Ami Collé nag man li ma jaaxal mooy Sa Thiès foog de jeunesse bi muy dégager est-ce que moom la war a bëri. ma xamal la benn affaire Fils de Gora su fekkee mës naa laaj mbër Fils de Gora lan mooy foram bu dimanche yàlla mu Fils de Gora daal aw ma jot boobu moom nag bu ko moom buy laajte sama for moom du ko xam man lépp laay bëree moom mënul laajte foru Sa Thiès ba ñu wax ko ne Sa Thiès lii mooy foram man aw ma jot di laajte ay Fils de Gora lan lay bëree billaay wallaay for bu mu am garaawul. kele bu mu def naa ko contrer daan ko. kele bu mu def dinaa ko contrer daan ko est-ce que. non Fils de Gora sekkuma ak moom ay kele yu bëri Fils de Gora rus naa bëree moom ñaari kele te daanuwul. Seku Mbang moom bëre weccoore wóor na yàlla maa ko daa ko bëre fuuf. nee na bu arbitre bi génnee seen diggante moo la fa bàyyi 2 minutes bu dee li nga wax. non dëggal sa bopp moom non dëggal sa bopp moom loolu man comme li ma ko waxoon keroog séance bi rek dëggal sa bopp moom bu koy wax bu yàqu la. parce que man sama combat yi ma mës a bëree yëpp 6 combats yi ma def yëpp mosuma taxaw si stade bi arbitre sifflé mbër dox sama ginnaaw ma arrière. mosul am. gaa yi seetaan nañ samay làmb yëpp ba xam ndax mbër mës naa dox sama kaw. nee na nag booy gën a yomb. waaw mais xalaatam la wax rek xam moom fii moom ku jël sa làmb moom gaa yi ñëw tiim la ak média yi ngay wax man làmb ji mu taxawee ba léegi wóor na yàlla maa ngi soog a def interview di wax moom bi combat bi taxawee léegi def na ay lu mat 6 interview di wax di ratatati maa ngay suivre muy wax mais man aw ma jot boobu non doo gisee ma la maa koy suivre non moom Fils de Gora sama ami TikTok la. man damay gis TikTok am fan yee passé dugg na di ma envoyé ay message di ma saaga mais yooyu yëpp garaawul. parce que keroog bi ñuy def signature première jaataarloo man ak moom kese fa wéetoon bi ma ko poñee bi signature bi jeexee maa ngi moom ñoo fa desoon li ma ko wax dégg na ko ñëwul see dellu kon bu mu bàyyi ba ma ñibbi wan ko ginnaaw muy nekk si TikTok bi di ma saaga non loolu yëpp garaawul moo tax muy waxee nii. loolu yëpp garaawul. natt na ko poñe boobu natt la. ñu laaj ko mu ne maa ko dàq xeex maa ko ëpp mbooloo maa ko dàq non moom dafa bëri wax rek maa ngi ko dégg mu naan géwél la mais xam naa du géwél pur sang bi sax mooy paay géwél yi maamam yi mooy maam yi daan téyel suñu maam yi ay dàll buñ gisul luñ xam daw moom ñoom ñooy ay maamam. waaw junj mësa siin lan kooku tapet la maamam def fi dara day làkkatu day sàkkatu su ginnaaw géwél yi kooku du géwél ñu ñoo gën a doon ay géwél fuuf ñun ay sëtu sàmbo xëyaan piir lañ day simb rek ñoo ko ëpp lépp wër na yàlla dégg ma comme nan nee na moom li muy def doo ko def nee na ko ëpp mbooloo ku gën a ñime coono ku gën a sonn ci combat bi ku ci gën a nekk xale. Fils de Gora amul mbooloo na réglé pour côté mbooloo noonu na teey man dëkk moo may topp Fils de Gora waa Yëmbal dañ ko day saakatoo Géejawaay Fils de Gora fa la dëkk Fils de Gora fa la dëkk Fils de Gora Yëmbal la dëkk aseg naa la dëkk mais day daw làqu Géejawaay ëppale ma fa dara man école de Balla Gaye laa nekk Géejawaay ëppale ma fa dara moom Yëmbal aseg naa la dëkk day ji ma saakatoo waa Géejawaay rek na teey rek Fils de Gora na teey rek yi mu wax yëpp dégg naa ko mais xam nga tey jii ngay wax ak koo xam ne faalewu la ku dul Fils de Gora ku dul moom sax billaay wallaay taalaay man combat bi du ma toog sax di xalaat barki alxuraan wala ma koy gëstu wala may suivre ay affaire am aw ma jot boobu. léegi lan moo tax doo ko bàyyi xel te mu nekk sa adversaire làmb boole leen bés bi ñor ko bés bi ñor la nga war cee ànd ak say mbokk ñëw mu war a ànd ak ci mbokkam ñëw bés bi tollu ko foo xamante ne nii moom nee na premier combat am lay bëri nii combat. waaw li tax man la du ma ko bàyyi xel wax naa la ko léegi sa moroomu góor dooy toog di ko bàyyi xel wala nga koy xool bu yàggee da nga koy ragal. te man làmb ji gisuma fi booy boo xamante ne nii war naa laa mën a toog di la xalaat wala mu lay sóoraale.
bu ragalee du gor acca continue noonu la demee. mais léegi ñun tey lu ñu mën a xaar ci wàllu mobilisation c'est parce que nee na jar na sax boo leen bëggee ngeen teg seen reliquat mbooloo tribune am du sa tribune ca maanaam bu la joxoon 100 francs tey yow amoo weccet pour wecc ko boo wëree seen koñ ba mu daj dee solo jox mu am gudd fan ak wér-gu-yaram ba fekkee lépp waaw parce que moom day sonn suñuy làmb moom bu ñu amee combat moom day génn dagg yitteem bàyyi liggéeyam xam nga di dugg si àll bi lépp taal oto di dox lépp waaw moo tax amuñu fayam daal dañ koy ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee lépp. acca ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fàtte naqar metti itam ci àddunaam ndax bëgg nañoo teral suñu waajur Sa Thiès ay kàddoom loolu la wax sa dernier kàddu ba mujj sa diggante ak sa adversaire. waaw dernier kàddu bi mooy Fils de Gora na nga waaj rek fàttal nañ la fépp fatt nañ si kaw fat suuf fat si digg bi yaa xool nag foo siy jaar mais foo ñëw rek di nga fa fekk lu dëgër këj lu wow kon da nga maa jël ba pare te xamoo mais bu dimanche 18h30 la laam ji jeex bu 19h boo toogee di nga ne man saa séance mii dama koo jëloon te xaw ma ko woon. di nga xam ne danga maa jël ca xamoo ma gars yi bu baaxee ñu dem. acca ñu noonu ba léegi rek ñu nekk ci Sa Thiès bu 50 digganteem ak Fils Baye Gora sa Baye Gora wax na lu ko saf wax na ko neex mu war koo tontu ñu ngi ci ba léegi bàyyiwuñu nee naa la Ibra Diouf Mbewaan xamul sax li mu tëgg le 27 dina mel ni rangu ndox ñàkk comme li leen ko wax neen dagg na yaramam ba bàyyi comme ni nga ko waxee démb ci sa open press nga ne mu ngi wër di dagg yaramam te bàyyi woo ko xel ndax ami TikTok am nga yaa ngi koy seetaan TikTok kon xam nga ne xale bi li mu lay wax noonu loolu lay appliqué sur lamb. billaay du ko appliqué. lu tax du ko tal sax dimanche yooyu muy wax noonu du ko tal. est-ce que du sa sëriñ de la déy rek. góor daal bala nga kaa yeb da nga koy ñam ba pare. moom nag daa mel ne da laa ñam ba pare. ñam waaw bu dimanche man ak moom ñoo des si géew bi moom lu mu mën ak ay mbokkam na def. Fils de Gora yow yaa may dégg bu dimanche àndal ak say mbokk loo mën si man defal. waaw. lu mu mën na def. est-ce que bàyyil nga ko loo xamante ne ni mën na ko faa def. déggoo lu ma la wax. yow mi fatt fépp. fatt nañ fépp fatt nañ si kaw fatt nañ si suuf bu dee day yooru si suuf la ñuy fekk bu dee si kaw lay tànk si kaw la ñuy fekk bu dee digg bi ñu ngi koy xaar. waaw de dëgg de yàpp la ñuy lekk de gis nga yàpp bàyyi nii. na ñëw nii dara nga war a ñëw nii ba pare ma doo koy yeggale. xoolee ñëwal mu baax bu baaxee ñu dem. su baaxee ñu dem. yow it Fils Baye Gora ndànk rek. foo xam ne Fils de Gora fii moom Fils de Gora amu fii Sa Thiès a fi ne fii mooy 50 mbër yi fi nekk ñëpp yàpp la ñuy lekk meew la ñuy naan am na jën yu mag am na fruit ci bu jógee réew mépp topp ko Sa Thiès Fils de Gora du puus du paas lan moo tax nga ne du puus waxata la tapet la xam nañu ko bu mu defee na xamul ko man Géejawaay la dëkk xam naa ko bu baax day daw làqu kañ nga toxu man Ndakaaru laa dëkk man ci ma jaaga may sa door laa bokk di réew mépp ma xam man doomi xar may ma jaaga laa de Fils de Gora on se connaît man xam naa la bu baax kon ngewel muy woote doo paas donc ngewel fii la soxe ko ñun ñooy ngewel boo déggee ngewel pire ñun ñoo ko moom Fils de Gora du ngewel lan la lu mu tuddati sax lii la déete yàlla ngewel pire am na ngewel royal am na waaw léegi moom ban ngewel la ñun géwél pire lañ moom jaamu géwél la jaamu géwél mooy lan moom jaamu géwél la est-ce que du say wax a neex rek non moom jaamu géwél la moom mooy sunu jaam maanaam moo yor seeni daal parce que waaw bu gisul lu mu xam daw. barki yonent bi day daw ndaw fu muy daw jëm arène nationale daa am yoon bu arba ne fër du masat daw bàyyi kër gi sedd na de mango ji di leen xeeñ day soog a laalaake xoolal moom laal toon amutoon amut xamut nu ñuy xeexee xamut nu ñuy xeexee lamb jën ko ba ñu taf ko ma ne dóor ko ba mu tëddal boppam lam Tafatine doon wax Balla Gaye d'accord est-ce que duñ leen dóor ba ngeen tëddal seen bopp dinañ ko duma dinañ ko daan ñoo ko dàq xeex ñoo ko dàq bëri ñoo ko ëpp doole Fils de Gora mu doole de mais ay mag ngeen nag mag ngeen nag di ci moom xale la xale bu ndaw la kii juddoo gudd di Sa Thiès kii nii juddoo gudd mais nag kii ko mag yonent bi laa lay waatal kii juddoo gudd moo gën a ndaw ci gox bi kii mooy Sa Thiès bokkuñu sax mook Fils de Gora tapet
tapet la day wax waxata la mu noppi wala mu continuer. nee ko mu noppi te bu demancé lay gën a noppi ndaxte dinañ ko duma dinañ ko daan mu noppi tëj gémmiñam. vaar am na de. waaw kay vaar laa bëgg nag dem ma yoonu ma yóbbu vaar xam nga bébé Elton waxoon naa ko ci Cheikh ñan neewoon naa ko Cheikh dina la duma dina la daan ñun ay géwél lañ mbërëm géwél mu yaafus wala bu tàppet wala wax ma ñaari géwél daal looy daje. drapeau bi géwél la ko ñoom bokkut man nag drapeau bi laa xam géwél ak fils de géwél bokkut fils de géwél ak géwél bokkut. bébé buur géwél la drapeau buur géwél la buur géwél maa ngi moom ñoo bokki maam ah fi sa baay góor a bokk ci. déggoo li ma la wax moom sunu jaam la moom moo nuy gàddul sunuy daal dañuy jiitu mu topp ci sunu ginnaaw fils de góor a bokk ci dee dorobe baa ngi nii kii mooy dorobe xam nga géwél dorobe dafa am nga géwél yoo xamante nii dañuy wër naan saa may mayaan ñun ay géwél dorobe la lu nu yor dañu koy joxe yonent bi laa la waatal laajal yor réew mépp boo ñëwee fii ñu teral la géwél lu noobu. mooy géwél lu noobul moom laa la foofu lañ bokk moom nag jawab géwél la maanaam lam nañu rëy day wër di laaj ñu koy. day wër di laaj yéen a ko war a jox. fu nu toll ñoo koy jox day xaar nee ko buur géwél nee na ca 50 kër xaar mbay ma jaag. da ngay xaar ba kër xaar mbay ma jaag. non bu ñëwee kër xaar mbay ma jaag day bokk. mënta bokk ñun ñoo moom foofu ñun ñoo ko moom mënta bokk foofu de nee ko buur géwél ma 50 nee ko day xaar dinañ ko duma dinañ ko daan dina na indi mobilisation bu doy nag ndaxte ñun moom daa jege. yéen da ngeen a sori. kon dinañ am ndam ñun dinañ am ndam ndaxte ko mënta mobiliser man kese samay nit man fees stade bi man kese yow doo. man rek waxuma la ñi ci des man kese bu ñu ñëwee ñu doyal sëkk bu ñu ñëwee ñu doyal sëkk yéen mu ay jarut makki li ma lay wax moo am barke yonent bi xam na xamut nga may ree nii rek waaye li ma la wax dara dañu ci. acca mu ngi noonu buur géwél nee na ko du géwél pire. déedéet moom jaamu géwél la waaye moom mooy géwél pire ndax jaamu géwél bi mu doon moom mooy topp seen ginnaaw ñu may ko ci bu dimanche dina leer ak Sa Thiès bu 50 est-ce que bu dimanche géwél di nga xeex wala doo xeex ak fi sa baay góor samp jaaga am jóob joxol njaay ba amateur yi jóg taxaw. non lu mu indi rek déggoo lu ma la wax fii de góor bu dimanche lu mu indi da ko fiy fekk lu mu indi fekk ko fi bu indee xeex ñu xeex bu indee bëri ñu bëri loolu yëpp mu ngi dépendre si moom déggoo lu ma la wax. moom ni ko may 2 minutes la may. gis nga ma xamal la dara tey comme li ma wax keroog man nag bi ma njëkk a jël si làmb si tournoi dóor laa ko jëlee c'est que nag maa ñëw arène rek wàññi sama xeex ak yooyu mais nag bi ma njëkk a gañe si làmb tournoi dóor laa ko jëlee ay plus de 100 mbër ngay dóorante ba àgg final kon bu taxawee naa ma ay nañ xeex loolu wax bu yàqu la loolu moom xoolal wax bu yàqu la bu ma xeex loowee nag du baax bu ma xeex loowee du baax si moom bataille psychologique ma de man ñoom li ñuy def di ñëw di nekk si média yi di xawma di duul di dajale sax laay wax man yooyu nekk na see man lépp lu may wax day leer te dëgg la kooku mësul génn si àll bi saako ngooñ sax mësu koo jël si mbapat da koy toog rukkam benn champion la waaye arène dafay def lu ma fi deful arène bi ñan la fi daan Ama Malika rek la fi daan si mbër boo xamante ni nit ñi ràññee nañ ko kan la fi daanaat pour nit ñi xam Ama Malika rek la fi daan koo xam ne nii champion la mais waaw avec la manière am boobu nag bu jour ba na ko téye fii moom fii du gën a soxla fii du kooku maa ko gën a soxla kooku maa ko gën a jekk si dem comme li ma wax dem si open presse bi rek moom dafa yàgg si yoon bi mënul dem boobu ba léegi day yéeg di wàcc dollar la te ñun boobu la ñoo tegu si yoon dañuy dem kii mënuñoo téye te bu dimanche kay dina leer dina si xam dara fii sa góor damaa bëgg nga xam ne yow lijjanti ma lu toll nii barki sëñ Fallou lijjanti ma ko bàyyi ma ko sax xel. sa bàyyi góor. yaa bàyyi ma ko xel. man ñàkk a bàyyi xel gi nga ko ñàkk a bàyyi xel daf ma xaw a jaaxal quoi lan moo tax. waaye dama ko doon bàyyi xel rek parce que man gisuma lu si moom lu tax ma koy bàyyi xel même bu amoon loo xamante ne nii war na tax nit ñi di ko bàyyi xel sax man boo ko bàyyi xel. maanaam bu fekkente ne sénégalais dañ koy bàyyi xel sax man duma ko bàyyi xel li tax du ko bàyyi xel nag nee na bu dimanche dina leer looy tàggatoo cant ak ngërëm.
bu paree ma gunge ko waaw fàtte woon naa la. mais léegi moom xanaa ki muy bëreel benn esthétique la wala ñooñu tailleur yi di teg seen buntu place yi nu mu tudd sax mënoo xaw ma mënoo kenn xaw ma xanaa moom ñooñu lay bëre wala man aw ma ay mbokk wala man damaa yab samay supporters bay ñëw Fils de Gora di ma manipuler. nee na si araani ari fi araani wul mu ari nee na bu ñëw bu nee na une minute la may boo ñëwulee mu dal ci sa jaara gis nga fii ni mu soree. gis nga bi ngeen di ñëw coono yi ngeen daj. dama ne Ami Collé Thiandoum dafa am ci oto ma ne kii yal na ko yàlla may xol muñ ndax daa am courage ci mën a muñ man fii boo fi dëkkoon dootuma bëre damay balaam man nii laa wax. waaw loolu nag moo tax suñu combat yëpp ñu si teg suñu bakkan parce que yabuñu gars yi déplacé wu leen fii ba Dakar di àgg di wane ñàkk fayda wala ñuy wane ragal yàlla nag moo yor ndam quoi moo koy joxe mais barki Serigne Touba Fils de Gora na xam ne moom mu ngi soog a am adversaire billaay walaay bu dimanche bu arbitre sifflé du ma ko arrièreal benn pas te bu paree pour ñëw dox sama kaw maa moom dañuy daje. Ami Collé lamb ji dina neex Fils de Baye Gora du reculer Sa Thiès du reculer nee na arbitre bi bu yéexee génn waaw yow Fils de Gora comme moom Ama Malika ñaata avertissement la jël si yoo xam ne Ama Malika day dox si kaw mu arrière génn. waaw Ama Malika champion la yooyu moom yi muy wax noonu yëpp garaawul mais moom noonu mu doon dawee bañ koy jox ay avertissement man mosuma daw si làmb bañ may jox ay avertissement moom Ama Malika yow biir 5 minutes yi rek am na si 3 avertissement yoo xam ne arbitre la Ama Malika day dox si kawam mu arrière affaire ragal la fa def avant ñuy bëri muy jamaate lan lay jamaate man du ma Ama Malika de man boo juru làmb ja buñ doxee si tuur yi tase man ak yow rek boo def raw dama lay lekk ay Ama Malika yi ngay jam yi man du ma ñooñu waaw lool waaw man nag du ma Ama Malika maanaam yéen boo leen te bu def loo billaay wallaay taalaay bu jour lamb ja bu traversé sama kanam rek bu def loo du bëre jour lamb ja man du ma ay Ama bu Malika man du ma ay góor yooyu nga xam ne da ngay yor ay jam ñu lay sóoraale wala leneen jam yi fii la ëppee sax waaw ñun si paaka yi lañ nekk fii paaka yaay nekk ak jaas yi kuy indi ay nag moom loolu affaire ragal la sax yow nga war a bëre sa morom adversaire avant arbitre la nga jam ko béjjël lépp ci ragal nga ko teg wala ragal la lu tax mu doon ragal la parce que daa am mbër yoo xam tey dañuy jël làmb sax ñëw ba si stade bi bëgg a yàq làmb ji wala ñu jàppante bëri nga dóor leen ñaari coup yoo xamante ne dal na ñu jaay làmb ji di tenter prise yoo xam ne ñoom ñoo koy tey daanu ba pare jóg dara ay bopp moom genre mbër yooyu la bu méttee day jaayu day bàyyi. kon ñemewul lu dëgër ca mu dëkk géej waay mooy waaye kooku dëkkul géej waaye kooku yëmbal la dëkk ñu ne ragal du waaye yëmbal dañ koy bàyyi yëmbal nag jamono ji moo téye lamb ji yëmbal la téye lamb ji bu dee yëmbal nga bëgg mu dëkk yëmbal la téye lamb ji waaw mais na dem si yëmbal rek toog fi mu dëkk moo gën quoi mais yow mënoo dëkk yëmbal waaye yëmbal bàyyi la nga daw làkku naan keroog maa ngi ko dégg mu naan couleur géej waaye xaw ma bula blanc bi moom yëmbal la dëkk géej waaye ëppale ma fa dara man waa école Balla Gaye bu jour ba ñoo may ëmb yóbbu ma moom géej waaye amu fa link suñu waa école amu fa kenn koo xamante nii sax lijjanti na ko wala mu koy xool moom waa géej waaye xamuñu ko na dem yëmbal rek yëmbal gi mu dëkk toog fa. yaa ngi bëgg a jaxase waa géej waaye nag ndax moom woo na leen ci lamb ji de. kenn du ñëw nag. lu tax du ñu ñëw. bu ñëwee man la ñuy ñëw. Sa Thiès nga dëkk 50 booy bi dëkk géej waaye waa géej waaye di la ñëw. dëkkul géej waaye man dëkkuma géej waaye géej waaye ëppale wu ma fa dara day daw làkku waa yëmbal dañ koo bàyyi. fa lay entraîné mais combat bi man fii laa toog sama ruq quoi entraînement. am 50 am Kër Masar am Guédiawaye bokk mun ñoo bokk kii ikiri Doubalès la njëkk a nekk man ikiri Doubalès lañ ma njëkk a tàggatee Guédiawaye mu topp Sa Thiès Guédiawaye kon ñoom ñaar mu ñëw kii bu doon dañuy waxante dëgg rek double nationalité la ko war a wax yaa ngi dégg kii double nationalité la fii gaynde la soxna si fii ñëpp ay mbër lañ cege bi ngeen di wax xoolal kooku bëgguma sax tudd turam lu tax doo tudd turam ndax ko góor jigéen la non dafa ndànk góor jigéen la xam nga góor nan lay def góor day nekk góor kanamam boo gisee day sens gis nga kii booy la kii maa ko mag fuuf man rek boo ma gisee booy laa te kii maa ko mag kii samay rakk lay maaseel c'est dégg kii buñ ko naree ngem mu nekk ragal bu ëllëgee bu ñëwee xoolal day tikki ngembam maa woon nag Fils de Gora
yaa ngi lekk avance boo xamante xamoo foo ko yàqalee barki Basiru ak Baara laa la giñal ki nga laal da nga laal laalaake ey mbay moom dafa laal laalaake lu tax fii mooy Jandeer fii la Abdourahmane Ndiaye Falang fan la dëkk Jandeer kooku ñaata combat la am bari na ñun bu ñu ragalee ñu dàq ñu te ñun duñu xool duñu kuy wane ginnaaw xool xam nga ñun boo ñu dàq nan nga gis nga oto bu ñu klaxonné fan la oto bi nga klaxonné fan la nekk si ginnaaw saa yaa nekk si kanam bul gestu si ginnaaw yow doo ragal boo nee ragal xoolal ñu teg paaka fii ñun bu ñu ragal de ñun xoolal danoo dox town bi fi ñu wëkk ñun moom jaaru fa moom daw làqu la gis nga tooni si ñooram fii kii rakam la kii nu ko xati jam téeréen fii kii rakam la jam téere du ragal libidoor du ragal laaj bi daa góor du ragal ñun bu nekkee ragal xool ñu laaj ñu ko Sa Thiès boo xoolal combat bi yow dëggal sa bopp nga wàcc tànk wàcc si suuf na diib daan bu diib ñu ñibbisi wasalaam waay Samba acca mu ngi noonu déggal nii daan bu diib ñu ñibbisi est-ce que yomb na noonu sax waaw day gën a yomb loolu sax jàpp rek defeere jële commissaire rek boo daa am coow de boo rek nga jëlee pare de xaw ma maa ko gën a soxla fuuf bilaay walaay maa ko gën a soxla aller ak retour acca wool ñi lay jàppale ci combat bi sama papa ngi nii ñoom Maxime Bargane mu ngi nii père mën ngaa sëgg nii tuuti wax ñaari baat rek mu tëj voilà père Gorgui Sarr a ngi noonu papa acca ñëwal Père Gorgui Sarr ñu bari dañ ma xam acca man nag Père Gorgui Gueye père Gorgui Gueye waaw waaw ca toogal ni jógal ndax ñu mën laa jël day kawe ba mu jël ma à sa gloire jël ma jafe na waaye kii moom ma ko jaral kon Ami Collé am nañ lu garaaw man li nga ma gis télé bariwul ndax ku dama bëri ak Moustapha Gueye bu faas li gën a ko mi lañ bëri maa ngi moom man Djib Diouf Cheikh Mbaba Aliou Ndion langa ñoo fa nekkandoo woon boobu ki juddagul yàlla la ko teg mu dem ba dugg ci làmb yàlla féetale ko fee mais sama doom maag papaam Ousmane benn lañ kon faaw ay mbirum naa ci wax démb rek open presse bi teew naa te pour ma génn problème la mais moom moo ko jaral wax dëgg yàlla xale la boo xam te ne bii yëg naa ko lool ndax fu ma fekk ñoo papa téyel ci lii pass ndax ñu ay ancien gloire lañu mootuñu amatuñu waaye may respect boo xam te ne bii wallaahi du ma ko caaxaane ma ko ñaanal yàlla may ko ndam ci combat bii ndax ma may góor gi ba Kër Moussa amul benn écrit boo mën dugg ba ne boo ne góor gi xam nañu moom billaahi wallaahi taala kii moom jarul sax ma expliqué après moom na jël wàllam man benn baat dong laaj ci wax mooy ban papa laaj leen ma Maxime Bargane maa ngeen laaj ma Dégol bàyyi booy ñang de maa leen yoroon sama kër ñoom ñëpp maa leen fa yoroon papa Pokola As Mbaye maa ko yoroon sama kër laaj ma Maxime Bargane bu seetaanee vidéo bi xam na ko Alaaji Amadou Mbaye Alaaji Amadou Mbaye ñu koy wax Coplan waaw Coplan kay boo ko dégg soo ko déggee am na soo ko déggul am na mboolem lamb yi Sénégal lambi Pout maay président bi lambi Bambey maay président bi fii ñi fi nekk di bëri ñëpp samay doom lañu sama doom ji moo ko yor fi mu nekk nii mais li wér te wóor mooy Maxime Bargane bu ma gisee rek ci téléphone bi ci télé bi sax dina xam Dégol bu ma gisee dina xam Bada su ma gisee dina xam maa leen yoroon sama kër ñoom ñëpp seen añ seen reer seen ndékki seen entraînement seen ngemb maa daan ngembal Dégol dama ni maa daan ngembal Dégol jiital na Boy Niang ba sama taabal jee ni ko kii mooy sa baay moo ma daan ngemb Pokola papam As Mbaye sama kër la yaroo maa ko yoroon moom it Lirou Diane Maxime Bargane ñii ci télé bi comme Maxime Bargane xam na lam lépp lu ne ci moom maa ko ci def sama loxo bii la jëkk a jaar waaw kii nag day sama sët beral maa wax rek moo tax ma jóg wax rek dama koy ñaanal ndam nag mais problème ragal bi ngeen wax moo tax ma jóg wax fii ragal juddu yi fi loolu rek laa la mën a wax xam nga maanaam mais na Maxime Bargane d'accord moo ko yoroon fii ñun ñëpp ñu nekkandoo woon fii mais Maxime Bargane mbirum mbappat la Maxime Bargane mosula samam dënd As Mbaye mosula samam dënd
Lirou Diane Moussa Sam dënd li mu wax nii ñoom xam nañ ko man bëri na maag Ndiaga bëri na maag Cheikh Loum bëri na maag Dame Suguer mbër yu bëri na maag ñoom mais man gis ma télé sax ak yi man kii moo ci dugal mais mooy maa dund sax ba dee dugal ma xam am na benn écrit bu nekk fii ñu tuddee ko sama papa écrit waaw Boy Balde foofu la nekk waaw Boy Balde bu séddi ak Feu Rouge parce que Feu Rouge moom actuellement nii bon mu nga fee parce que bon mi ngi ñoom kii mais préparation yëpp fii la quoi waaw mi ngi lan sax mais préparation yëpp fii la bu ñoo koy takkal ngeen et tout ça mooy ñaan day tam aussi retrouvailles am quoi parce que mënut a ñàkk ndax nekk fii ko mais fas nañ jom nag ak fu waay mën di nekk fu ne yaa ngi góorgóorlu kii laa dama koo ñaanal man góor gi géey laa wax de maa ngi ko ñaan yàlla ko yàlla may dem ci combat bi ak te borom Tuubaa Mbàkke billaahi wallaahi taala maa ngi ko ñaan yàlla ko yàlla may dem waaw ma leen nuyu bu baax nag yéen ndax yéen borom baax ngeen ndax li amuloon ci dara waaye fu nit nekk rek bëgg dara ci làmb rek ndeysaan di ngeen ko fekk moo xam ngeen paas seen bopp ñëw daj lu nekk pour jéem a génn mbër ma ni aussi yaa na ñaa jàppale ci liggéey bu ma leen liggéey waaw kii nag dama bëgg ngeen jàppale ko tey bu baax nag ndax champion la ku ko daan mbër billaahi wallaahi ku ko daan ko ne moo la man amul lu mënta am ci làmb yaru na respecté ay baayam respecté ay makkam ay ragam ay makkam ay magam ak ay rakkam respecté na ñëpp jox ñëpp cër kon dañ koy ñaanal ñu toog fii ñëpp amul xoolal barke Alxuraan karim billaahi barke borom Tuubaa Mbàkke laa lay giñal ñu toog fii ñu amul comme ci joxul cër daf na fekk sama kër parfois ñu ma papa na nga def man ko maa ngi fi rek ça va ma ko ça va bien ma papa day jëlee comme daa yëkkati jox ma mais looloo ko war waaw ñu koy def bariwul nag parce que xam na ne kilifaam nga xam na ne wareef bu ko war voilà ñu koy def bariwul nag ma koy ñaanal jàmm dal ak salaam waaw du ko ñaan yàlla na ko yàlla may ndam waaw baax na kon ñu def noonu acca merci ça ñu tàggatoo acca góor na réglé rek saa ñu na réglé rek ñu daan ko ndànk bu réglé wut dóor ko mu daan acca saa ñu tàggatoo émission bi macha allah comme ni ma koy faral di waxee man genre émission yu mel nii wax dëgg yàlla musuma ko def ndax fekk ay ancien droit ñu wax ci xale bu nekk ci koñ man sama yaram daa gaaw a daw xam nga rek damaa gaaw a jooy damay bañ a jooy amee internet yi damaa gaaw a jooy bëgguma jooy nag dégg ngeen saa ñu tàggatoo waaw di santaan ñëpp rek waaw di gërëmaat ñëpp ñi jàpp si combat bi ñëpp maa leen di sant bu baax ñi nga xam ne am nañ yéen a jàpp si te seen loxo jërul seen ginnaaw tamit maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaw di santaat waa 50 bu baax a baax aw ma seen fay démb gis naa ni ñu génnee waa Kër Moussa xam nga waa Kër Sega waa Kër Gilaay Daara waa Bayax waa Siboutaan gars yi yëpp dañoo dagg seen liggéey démb surtout mbër yi waaw ma leen di ñaanal gars yi ci amagul combat yàlla may leen combat ku si mel ni Cheikh Junior moom amagul combat maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat di ñaanal tam gars yi am combat tam yàlla may leen ndam di kontaan tam sama mbokku mbër yi nga xam ne ñoo fi teew démb dooleel ma ku si mel ni Boy Sébi ku ci mel ni Yahi bu Bambilor ku ci mel ni Boy Balde xam nga gaaroo gaar Tony Junior moom aw ma fayal moom mention spéciale Tony Junior moom gis naa ni muy sonnee samay mbir day sonn samay mbir sax pour ma am combat Tony Junior maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam nga ay jamtéeri ay Antoine Dé bu Kayar xam nga ay Dame Diop boo yooyu noonu yëpp booy Kër Moussa yi démb gis naa ni ñu ñëwee jàpp si open presse xam nga ay Balla Gaye 3 sama doom day démb jàpp na si ñoom caat ay Liwi Coor bu Sébi xam nga gars yooyu noonu yëpp démb génn na ñëw dooleel ma booy Balde tam aussi maa ngi koy ñaanal mu ñëw defaat retour boo xamante ni mooy loolu quoi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp tamit di sant tam gars yi sonn si man boobu ba léegi ku si mel ni Demba aw ma fayam ñoom Damel gars yi ñoom Omar ay duudu mii nii gars yi ñoom ñëpp ñu ngi siy sonn boobu ba léegi xam nga di jël seen xaalis di si def waaw di waxaat tam gars yi ñu ñëw gën ñu jàppale quoi parce que fii comme lu paa bi wax sànq rek fii dafa bëri ay champion mais amuñu kuñ jàppale billaay wallaay gars bu ñu doon def bu ñu amee combat rek ñu jënd bologu biey xam nga séddale ko booy yi ñun suñu xel day dal lis des yëpp dinañ ko mën a gérer quoi xam nga waaw di ñaanal tam aussi papa yi sama doom day borom gorom maa ngay ñaanal xam nga moom am na combat le 27 le 24 waaw maa ngay ñaanal tam aussi yàlla may ko ndam waaw di ñaanal mbër yi fii yëpp ay ñoom jam téeri laay Pythagore gars yi champion yu mag yi fii yëpp ñu leen di ñaanal bu baax di santaat ñëpp di gërëm ñëpp
di woo tam gars yi di leen wax ne xam nga di leen lancer benn message léegi règlement yi dafa changé gars yi làmb ji 18h30 day jeex. waaw te depuis ñu teg ren lañ tëral règlement yooyu te boobaa léegi bëree guñ ci. waaw moo tax ñu leen di fàttali comme bu jour ba ñu teel a génn xam nga 15h fekk ñu stade ñun ñëpp. waaw gars yi gérer kaw gi man ma gérer suuf. voilà. acca mu ngi noonu jërëjëf ñu acca ndeysaan amaat nañu beneen surprise Ami Collé Thiandoum ndax yaakaar naa ne lii rek dafa neex ci xol tey ñu jël si doomu champion papaam ñëw taxaw loolu rek dafa neex papa ñu nga baal ñu rek nga wax ci ñaari moo rek ci yëg-yëg bi nga am ak déplacement bi ñuy jël xale bi ñu ngi lay nuyu bu baax papa. waaw maa ngi leen di fay di leen sant comme li ngeen def itam lu rafet la xale bi moom wax dëgg sa yàlla déggal na ma déggal na ñu muy àndal itam li ci des daal mooy yal na ko yàlla may li ndam daraja yonent bi te itam xam naa ne lu ma ko ñaanal dana am ndax déggal na ma xam naa ne ndam li moom dina ko indi 50 bu soobee yàlla incha allah. acca jërëjëf comme ni ma la ko waxee rek Thiandoum nee naa la damaa gaaw a jooy sama yaram day daw ca man wax dëgg yàlla damaa feer ci sama doomu gaynde la de gaynde du jur muus ay gaynde fi nekk